jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare société ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci Thiaroye-sur-Mer gannaaw nakar ak tiis bi nga xamante ni moom moo fi daal di xew ñaari xale yu jigéen yooyu nga xam ne ñoo daal di génn àdduna ci anam bu doy waar bi ñu génnee àdduna ak léegi nag version yi nekk loo xam ne lu bëri la ñii ñu ngi naan xale yi dañu naan dara ñii naan xale yi dañu noyyi dara waaye comme ñun waa wasaare ni ñu baaxoo di def rek mbir bu amee balaa ñu cee wax wala ñu ciy def lenn dañuy dem ba fi nga xamante ni foofu la amee giseek ñi nga xam ne moo di famille bi bu ko defee ñoom aussi ñi nga xam ne ñoo fekkee wala ñu dund ñu mën ñu jox ay information yi nga xam ne information yu leer la comme li may wax saa su nekk rek bëgguñu dugal wala ñu wax lenn loo xamante ni wóoruñu loolu moo tax dañuy préféré dem ba ci famille bi daal di leen giseek ñoom tàllal leen micro waaye tamit jaale leen mosawu leen tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw balaa maa dugg ci biir rek damay ñaanal ñaari xale yooyu yàlla yërëm leen xare leen aljannay firdawsi fa ñu jëm gënal ñu leen fi nga xamante ni fi la ñu jóge damay ànd ak xalil sama doom sama caméraman dugg ci biir kër gi rek giseek famille bi daal di leen tàllal micro bu ko defee ñu indil ñu ay leeral ci mbir moom mu naka rek la demee jërëjëf mbokk internet yi gannaaw ni lañ leen ko waxee bi nga xamante ni dégg nañu tiis bi nga xam ne moo xew file ci Thiaroye géej génn àdduna ñaari xale yu jigéen yooyu version yu bëri lool gannaaw ñun waa Wassare nag dañu baaxoo mbir bu amee dañuy déplacé wu ñëw ba ci famille bi ngir laaj leen mbir moom mu naka la demee ñu ngi toog ak kenn koo xam ne nag mooy kilifay famille bi dañu koy nuyu rek bàyyi mu présenté wu wax lan la ci xale yi ñàkk seen bakkan bu ko defee ñu daal di xoos dugg ci waxtaan bi kilifa gi maa ngi lay nuyu. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp lii lay tiis la tiis nag ñoom ñoo ko bokk defe naa Thiaroye gépp ñoo ko bokk bu ñu jógee ba ñii ñëw nag di ñu laaj mais lañ leen di laaj daa ko dugg mais xëy na dina leer na muy leer mooy man fii ma toog fii rek laa toog. tur bi naka la ak lan nga ci xale yi. Samba Mbaye laa tudd ñeneen Fatou Diouf la tudd kenn ki gaañu ki jëkk gaañu Fatou Diouf la tudd keneen ki Ndeye Binta ñoom ña Mbaye leen sant seen papa mooy Babacar Mbaye. lan nga ci ñoom. man maam laa si ñoom waaw. gannaaw ba ñu déggee information bi ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci ay leeral ci li nga xam ne jot nga ko dund naka la demee. leeral bi mooy li jëkkaam rek li ñu jëkk gis li jëkkaam moo di man fii laa toog ci bunte bi ma toogee jékki-jékki dégg coow ñu naan ñu xale yi di yuuxu man ne leen lu xew mbaa du xale yi ñooy xeex ñu dal na xeexuñu Fatou Diouf Mbaye moo daanu ma génn dal di laajte ñu ne Fatou Diouf la ma ne Fatou Diouf Mbaye man defee ne Fatou Diouf mag turandoom moom la ndeke du turandoom doomu looloom la doomu magam la bi gaañu bon ma dal ne lan moo ko jot ñu dafa daanu ma ne ban daanu dafa fakk talu daanu wala dafa daanu si lal wala lan la muy jooy xale bi di jooy rek romb ma dal di ñëw bi ma ñëwee nag suma doom bi góor bi dal di ñëw bi ñëwee juste si lañ yem si biir kër ga la bi c'est parce que kër gi maamam moo fa nekk mooy fanaan ak ñoom fii fanaanu fi fële lay fanaan bon mu dal di ñëw ñoom ñu dal di ñëw dugg fa rek man ni ma toogee rek gis ba léegi génn ma la ñu dal di gàddu ku ndaw ki rek gàddu ko dal di daw romb dem na ñu ngi dem hôpital bi waaw Fatou Diouf voilà man dal di toog rek continuer bi ñu demee toog ba mu yàgg tuuti ñu dal ne Fatou Diouf de gaañu na mu jën a dee après ay lan la exactement xamatuma 3 heures la xaw ma 4 heures waaw xam naa rek ñu dal di ne daal moo gaañu ma ne gaañu ñu ne waaw ma tudd yàlla loolu rek laa ma tudd yàlla la parce que mënuñ ci dara bon bi ñu toogee tuuti ñu daal ne kii mami Ndeye Binta yóbbu nañ ko hôpital Ndeye mooy mag ji yóbbu nañ ko hôpital ñu toog ñu ne maam ji la ñu jël si maamam bu jigéen moo jur yaayam moo jur yaayu xale yi moom tam ñu jël yóbbu hôpital ñu ko yóbbu hôpital ñu nekk fa ba ma nekk di communiquer ak docteur bi daal ne ma ñu ngi koy traité boobu nag ñu dal suñu xel dal rek ñu toog mais kële man pare naa si bu yàgg comme gaañu na waaw ñu dal toog après léegi nan la tuddati docteur bi man laaj mu ne ma ñu ngi koy traité bi ñu koy traité ma toog di xaar ba mu yàgg ñu dal di ñëw dal ne Fatou Diouf Ndeye Binta mu jën a gaañu ma ne gaañu ñu daal booba xamuñu lu xew mu jën sinon man ba léegi xam maa ngi toog fii génn lu ma dem ñu ne mu jën a gaañu ma ne gaañu ñu ne waaw papaam
na papam daw si mu daw si ak turandoom bi daal di daw si papam ñu sukk fii di jooy man di ko calmer naan ko na nga gëm yàlla na nga gëm yàlla na nga gëm yàlla ndax lii mbiru yàlla la comme gaañu na rek mbiru yàlla la bon ñu daal toog tuuti après kii daal ne ni muy dem hôpital pour seeti ñoom ñu dem moom grand frère am biñ demee nekk fa ak maam bi ñu ne maam bi ñu ngi koy perfusion ñu koy defal perfusion léegi xale bi ñoom ñu ngi koy traité leneen ba léegi rek ñu gëm rek ba si booru timis xaw ma daal booru timis yooyu ñu dal di jël xale bi Ndeye Binta indi ko fii biñ ko indee fii waaw turandoo Fatou Diouf bi moo ko jël yóbbu këram mu tëdd dallu parce que nit ñi dañoo bari woon coow li quoi mu dal di ko jël na biñ ko jëlee lañ ko indi fii biñ ko indee fii muy woccu mu metti ma dal di ne waaw kii woccu moom dal ñëw naa sax ba tiim ko di ko ñaanal di ko ñaanal yooyu nag léegi-léegi mu dal bon fi ñu waxee loolu ñu tëdd si guddi gi papam bi dal di ñëw fëgg ma dal ne maa Ndeye Binta dafa génn sonn ma ne sonn ñu ne waaw di mu ngi wocc sax deret ma dal ne ñu lañ ko delloo ñu delloo ko biñ ko delloo benn xale bu góor bu nekk fii moo yore oto très gentil quoi ndeysaan moo jël oto bi ak assistance xaaral sama yëpp moo fay yëpp ñu yóbbu ko hôpital camp bi defe naa camp bi la wala du camp bi lañ ko yóbbu camp bi lañ ko yóbbu wala si camp bi lañ ko yóbbu woon wala si Kambaaw ñu yóbbu ko si Kambaaw foofu la mbiri loolu soso gars yi nag bi ñu ñëwee fii di interview maa ngi leen xam ngeen nan la ngeen def su ma wax du sori ndax sa lii la parce que mënu maa wax lu ma wóoruma leeruma en tout cas yëg naa ne dee nañ ñoom ñaar li leen rey nag fan la parce que fanaan luñ si kër gi comme ñu ngi fanaan nekk seen néeg maam da ngeen di dem si maamam ngeen laaj ko bu dee lekk la bu dee naan la dina ko war a xam. waaye yéen xamu leen ba tey lan la dañu lekk wala dañu naan wala lu ñu nooyi la. ba léegi xaw ma ko mënuma ko xam ba léegi xaw ma ko ba tey jii buñ ko waxulee xaw ma ko depuis vendredi ba léegi buñ ko waxulee man xaw ma ko ñu dal di jóg ñoom ñëpp nuyu ma waxtaan dem yeneen garde yi jóg fi lañ toogoon ñu dem si kër gi biñ demee nag loola lan la ñu wax ñoom xaw ma ko ba léegi yéen boo leen jógee fii boo leen jógee fële def lii ñoom dinañ leen wax du dëgg dinañ leen wax. xale yi ñaata at lañ am. ana Mbaye Ndiaye xale yi ñaata at lañ am amuñu 14 ans 13 ans 12 ans xaw ma 13 ans 12 ans defe naa yooyu lañ am à peu près waaw. jour bi mbir yi di am ndax dañu ñëwoon fii la ci kër gi wala. 2 ans la ñu ku mag 13 ans la am. waaw ku ndaw ki xam naa 11 ans xaw ma. waaw ku ndaw ki 11 ans keneen ki 13 ans waaw moo gaañoo camp ba kii moom fii la gaañoo maam biñ ko yóbbu lañ xam ne ñi kii gaañu na fële waaw. ana maam bi tamit mi nga xam ne yóbbu woon nañ ko hôpital mbaa moom taneen. kay daan fa yebal kër gaa ngi nii tout près palanteer ma nga ne le boo leen jógee boo leen fa demee vous aurez d'autres renseignements du dëgg. d'accord ndax xale yi bi jour bi mbir yi di am dañu ñëwoon nañ fii yendu si wala. voilà justement vous avez bien fait kii bi ñoom le matin laa wax dañ daan jóge fële ñëw fii bu ñëwee d'ailleurs fii la ñu ñëw seen papa jox leen ndékki ñu bale fii waxtaan ak man rek dal dem bon léegi ce jour là ñëwuñu si kër gi ba waaw ñëwuñu si le vendredi ñëwuñu si kër gi ba lan kër gi ba ñuy bëgg a julli tisbaar ñuy añ nag dal di gis ñu manqué ñu dal ne mais ñii lu tax ñëwuñu jabaru grand frère bi dal di ne waaye ñii ñëwuñu kii ki toogoon fi te nga naan ko demal si biti moom moo daw dem di seet ba mu demee seet rek moo doon génne nag di jooy di yuuxu ma ne ko lan la mu ne Fatou Diouf moo daanu ma ne ko daanu ban la loolu noonu la demee daanu ban la dafa daanu fakkatalu wala dafa daanu si dal mu ne ma daan mu nga tëdd waaw xam naa agité wu yooyu parce que man dew ma waaw loolu la affaire bi seen bi demee dañ yóbbu leen hôpital déedéet bokkuñu jour kii gaañu na ba pare suba ga la keneen ki décédé waaw. d'accord bi ngeen yóbbu. ñu ngi leen di traité bi ñu leen naan ñu ngi leen traité kay boobu je crois que ba gaañu xaw ma gaañu nañ dañ koy nëbbu wala lan mais gaañu nañ. d'accord bi ngeen demee hôpital tamit joxuñu leen benn information ci lekk beek wala loolu. non man dew ma ñoom waa kër gi ñi ñoo dem ànd ak ñeneen ñi dem ñoom ñëpp dem leen fi dañu fa fedd xam na nag lu ñu dëgg foofu mais xëy na boo leen demee fii su maamam bi loon leen doon garde ñu fanaan foofu
di fa loolu daawuñ fa ndékkee di fa fanaan fii la ñu añee bon je crois que dinañ mën a lañ leen mën a dox lu gën a leer. si ñoom bon xoolal ki naan 13 ans la xaw ma 12 ans seen note de seen note manqué seen note classe manqué kii 7 ans kii 7 la jël 7e la jël kii xaw ma lan la jël wàcc ñun ñëpp ma kontaan si ba beneen leen na ngeen góorgóorlu bu baax boo leen loolu sax naa leen defal anniversaire ak yooyu yëpp am na si kontaan loolu trop amoon na yaakaar si ñoom mais yàlla la dogal kenn mën si dara lii ma wax amul leneen luñ si mën a teg man lu ma si mën a teg aw ma ko lii rek laa mën a teg parce que génn ma kër tey génn ma kër ëllëg dew ma hôpital demaalew ma hôpital information nii laa ko doon jëlee waaw ñu ngi koy traité ñii ñëw gaañu nañ mënatuma si dara léegi nag li si des mooy maama mu nga fële piqûre nañ ko fa def koy perfusion ba mu tane ba ñëw waaw bon nag léegi moom bu demee xëy na xelam dina war a dellu si mu war a wax parce que war na mën a wax parce que moom ñoo ma fanaanuloo ah mais c'était dur parce que su may sët damay bëgg su may sët de gis nga koñ bi yëpp dañ ne bu kenn laal ay sëtam ma ne banti bale boo ko jëlee dóor ko suma sët ma gis la tu vas avoir des problèmes parce que fu ma jaar génn bu leen laal kër gi fii seen yaay a ngi ni bu kenn laal dana ma bàyyi may dóor xam naa dama leen bàyyi ma dóor du ma dóor kenn voilà dama leen di aussi conseil am na ku gën a ndaw nii mu ngi donc la vidéo fii la toog di ma fóon ak def fi nekk boo ko nekkoon nopp sax mu ne mam sàmb voilà loolu mooy mbir ma quoi loolu daal laa leen mën a wax man aw ma leneen lu ma leen mën a wax boo leen demee fële vous aurez l'ample information. jërëjëf maam ñu ngi la koy jaale bu baax a baax di la masawu tey bokk ak yow tiis bi aussi. jërëjëf kontaan naa trop si yéen yal na yàlla defal leen jàmm yokk seen grat li ngeen liggéey yal na si yàlla def barke yàlla jàppaleen ba ngeen dund nag lu yàgg lu dëgg na ku nekk dund 130 ans rek ok voilà. jërëjëf mbokku internet yi gannaaw ni lañ leen ko waxee ba tey ñu ngi file ci Caaroy géej ci gannaaw ñaari xale yooyu nga xam ne dañu daal di génn àdduna bi ñu demee ci kër maamam bu góor seen maam bu góor ñu ngi file ci seen kër maam bu jigéen bi nga xamante ni fi la ñu nekkoon ñu ngi toog ak seen maam nekk dañ koy nuyu waaye ma sawu ko jaale ko li nga xam ne moom la ñu bokk bu ñu ko bàyyee rek mu daal di expliquer mbir yi naka rek la demee maam ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. tur bi naka la. Xadimaane. maam Xadimaane gannaaw ba ñu la jaalee sa ñaari sët yooyu nga xam ne moom ñoo fi daal di bàyyeekoo ndax mën nga ñu jox ay leeral ci mbir mi naka rek la demee. leeral bi de moom leen la doon dogal yàlla rek la ñoo yore biñ nekkee xale ba ñu toll nii reyoo leen ba nii comme man duma ci bokk man maa ci gënoon a sonn sax comme man duma ci bokk waaye ndogalu yàlla rek la ndogalu yàlla rek moo fi ñëw di. mën nga ñu wax ndax jour boobu dafa am lenn lu ngeen lekk wala dafa am lenn lu ngeen pomp ci néeg bi wala. ñu dara man du gëj naa togg kenn xamul ñaata at toggatuma wala ngaa lekk kay nga togg lekkuñu dara kay waa xam naa taaloon naa tuuti garabu yoo te lii sax bi ma ko defee sax pënd bi ma ko defee am na une semaine te ñun ñu ngi tëdd fii te dara jotuñu loolu te mën a dogal yàlla rek moo ñëw. poudre mboot nga taal nga suuyoon fii. boobu yàgg na am na une semaine keroog bi ñu affaire bi daal garabu yoo laa taaloo garabu yoo damet garabu yoo bu ndaw laa fi taaloo loolu te man la ndogal bu ñëw rek la ndogal la rek. jour bi nga xamante ni moom nga doon taal garab bi ban heure la woon guddi gi wala bëccëg bi la woon la mbir mi daal. fii ay boori 9h yooyu laa taal garab yoo balaa ñu ne 11h mu geex loolu rek la. d'accord ndax di nga ko doon faral di taal ci néeg bi xale yi di ko supporter wala mosul am. bariwul bu amee tuuti yoo ma def ba bu kiyee ma upp ñu tëdd waaye li woon kero de moom. ñun ñëpp yéguñu ci dara parce que bi affaire bi day am boobu 2h jot na 2h du matin ci la ñu jóg ñuy woccu ñun ñëpp ñu woccu suñu biir yi di daw ñuy woccu bekki fajar gi mu arrêté kese bu ñu arrêté ñu tëdd
tëdd bi ñu tëdd fii ku nekk man daal man xaw ma woon man fi ma nekk xale yi xamuñu fu ñu nekk dañ doon man mii maa doon miir mais xale yi ñoom dañoo yore asma la ñu yore looloo leen sonal. xale yi moom kañ lañu génn àdduna ñoom. kenn ki xaw ma benn sukki ngoon si jour bi la kenn ki xam na am na ñaari fan ñetti fan mu doog a génn ak. lan nga ñu mën a wax ci sa ñaari sët yooyu nga xam ne ñoo fi bàyyeekoo. ah ñaari sët yooyu xanaa wéetal bi ñu ma daan wéetal rek wéetal nañ ma nag de dañ ma daan wéetal dëgg billaay wéetal nañ ma de ñu demee nag mu wéet. kon ñoo nekkoon daal ci néeg bi nekk wéetal ak yow. ñoo fi nekkoon wéetal de ñoom kese ñoo fi nekkoon wéetal bi ñu fi kiyee nag bi ñu gaañoo nag metti na ma de man ma demoon sa ñoom ñu toog man loolu rek laa daan wax waaye nag lu yàlla tudd te mënu ci daal. kon daal bi mbir yi amee xale yi jot nañ dem hôpital waaye yow mi seen maam tamit jot na la daaneel ba nga dem hôpital aussi. ñëpp a demoon hôpital bi si ngoon si ñoom ñu génn ba ci kanam man ñu génne ma noonu la demee. kon information yi ñuy jot ñu si bëri naan xale yi dañu lekk dara dañu naan dara loolu amul. gis nga Caaroy gii lu neex waay wax yow yaa leen di bàyyi ki yàlla rek lu neex waay la wax bu dee dañoo lekk dara comme hôpital duñ ko wax ah daal waxu Caaroy dama cay dangay waaru daal. xale ana seen yaay. seen yaay jóge na Maroc démb mu ngi fii waaw. kon yow yaa leen yar. man maa leen yar ba muy dem lu tuuti la dama fi bàyyi maa leen yar ba ñu kenn ki sut ma kenn ki dem ba tolloog man nii. naka nga koy dundee jamono yi ndax yomb na ci sa côté. ah yombul de waaye nag naa jàpp ci yàlla rek ma xam ne yàlla daal bu ñëwee ñëw na waaw te boo muñulee def leneen naa muñu rek man daal maa ngi muñu rek bàyyi lépp ci loxo yàlla. d'accord naka nga yégee que ne xale yi daal dinañuy génne àdduna. ah bi ma ko yégee dara ma xam ne yàlla rek a dikk mu doon na leen a bàyyi mu jël ma waaye jëlu ma mu jël leen seen bës a dikk rek billaay. jërëjëf maam ñu ngi lay jaale bu baax a baax di la masawu tey bokk ak yow tiis bi aussi. ah si gis sa wàll rek te yàlla yokkal ñu muñ. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Asu Tavares la. d'accord Asu lan nga ci ñaari xale yi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di bàyyeekoo. ñaari xale yi samay doom lañu parce que seen yaay sama rakk la waaw. d'accord ndax bi nga xamante ni mbir mi muy am fi la fekk wala. waaw mbir mi ba muy am man ba ma fiy jóge boobu maa ngi leen bàyyi ci jàmm dara dalu leen parce que toog naa fii ataaya ak seen maam jouru defe naa mercredi la waaw lañ fi nekk buñ fi nekkee ñu toog fii ataaya waxtaan ak ñoom benn xale bi sax moo mu jëndal glace waaw ma toog fii ba kenn ki ne ma sama chargeur dafa yàqu ñoom seen yaay daf leen jëndal téléphone ma utal ko chargeur jox ko ma essayé naa ko ma ne ko baax na mu ne ma waa baax na ñu toog fii waxtaan fooree ma ataaya ba pare après ma pare bàyyi leen ci jàmm ma daal di dem sama kër ñibbi ba ma fiy génn presque ay 11h 23h40 daal laa fi génn boobu ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm dara dalu leen waaw mais bi ma kiiyee ba ci bëccëg bi maa ngi fi bëggoon ñëw mais booba dafa dama tayal daal heure bu ma bëggee ñëw rek ma ne garaaw comme ñu ngi ci jàmm xaar rek ma toog waaw ma toog ba seen yaay daal moo ma woo ci moom mi nekk Maroc ne ma dañ ko woo ne ko xale yi dañoo am malaise dañoo feebar ci laa daw ñëw waaw parce que ñu ngi leen fi génnee ay 3h ci bëccëg waaw loolu la. bi nga ñëwee naka nga fekkee xale yi wala fan nga fekk xale yi. man gisuma xale yi dama ñëw fekk ñu yóbbu leen hôpital waaw maire bi laa ñëw fekk ñi koy yóbbu hôpital man ma topp ci waaw ma topp ci. d'accord ñu gis ne boobaak léegi version yi day bëri lool ñi naan dañoo am lu xale yi naan ñi naan dafa am lu xale yi nooy ndax loolu lan moo ci am ci version ñaari version yooyu. non naanuñu dara jour boobu lekkuñu dara parce que xale yi seen kër maam la ñu lekkee ba suur waaw foofu lañ lekkee ba suur dara lekkuñu fa dara loo xam ndax ñoom foofu lañ tàmm di lekkee fa lañ lekkee ba suur
waaw mère bi moom meew bu sedd lay naan par guddi parce que dafa am problème mu kii tension waaw day defar meew bu sedd guddi gi naan ko mais lekkuñu dara waaw mais ndogalu yàlla nag bu ñëwee nit ñi xam ku ci nekk day wax rek waaw. waaw garabu yoo la taal te xale yi dañoo am asthmatique ba pare néeg bi xam nga amul aération beneen xale bi bu ñu ubbee palanteer bi danaan moom ñemewul nañ tëj palanteer bi parce que toujours moom day sës ne mag ji mooy tëdd nii waaw. parce que seen maam dafa ne comme ventilo bi fee la féete ñoom nañuy tëdd noonu ventilo bi da doon tourner mais tourner tul ñoom nañuy tëdd noonu moom muy tëdd nii ci suuf waaw. xanaa c'est la première fois seen maam di taal garabu yoo ci néeg bi. waaw daan na ko taal sax daan na taal garabu yoo mais dañ ko daan teel a taal waaw mais waaw mu teel a kii balaa muy tëdd mais jour boobu ba mu ko taalee après moom dafa fàtte woon ubbi palanteer yi te am nga amul aération. waaw juste waaw loolu la xale kenn ki 12 ans kenn ki am na 13 ans waaw. xale yi de nekk nañu ak ñoom nekkin bu rafet wax dëgg yàlla ndax suñuy doom lañu ñun ñëpp waaw ndax seen yaay sama rakk la nekk nañu ñoom nekkin bu rafet depuis ñu nekk xale ba léegi ñoo nekk ak ñoom waaw ndax moom nit moom. luñ naan yàlla bu lay jox du la tàggu buy jël tam du la tàggu kenn mënu si dara bu ñu sañoon xale ñu ngi nekk ak ñun ba léegi waaye kenn mënu si dara jàmm ak pexem yàlla ak dogal la metti na trop mais dañuy muñ rek jàpp ci yàlla te xam ne yàlla moo ñu ko joxoon moo ko jël ndax waaw. seede xale yu baax xale yoo xam ne amuñu benn problème ak kenn bu ñu jàngi jee ñëw bu ñu jàngulee ñu ngi si alxuraan ba bu ñu nekkul si alxuraan ba ñu ngi fii di foog seen xale seen morom yi fii. waaw mosuñu fay jot kenn wax dëgg yàlla amuñu benn problème ñoom ñaar fële hôpital kii nu mu tuddati faa hôpital bi nekk fële buñ demoon non waaw hôpital bi nekk kii bi nii daal foofu la kenn ki gaañoo waaw kenn ki moom kii hôpital Kamba waaw foofu la gaañoo jéede kenn ki dafa gaañu si ëllëg sa kenn ki gaañu vendredi. waaw kenn ki moom ba sa vendredi la gaañu si suba si kenn ki gaañu si jour jeudi ba waaw. yombul ndax kenn du am naqar ba pare nga naan yomb na si yow loolu moom yombul ndax nit moom nekk ci yow nga gis ko mu màgg ci sa kanam ba nu mu toll noonu yàlla jëlewaat ko sa loxo du yomb da di yàlla moom nit mënul xëccoog moom mais dara yombul si ñun metti nañu nag trop mais mënuñu si dara waaw. déedéet seen yaay am na beneen doom waaw ñoom ñett lañ waa kay waaw jërëjëf